واحضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر بهمة صاحب الوقت والفيضة والطريقة والحقيقة مولانا الحاج إبراهيم رضي الله تعالى عنه وأرضاه. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp nuyu bi nga xam ne moo ñu boole fii tey te muy nuyoo bi yàlla jox jaamam bi mu gën a sopp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy firnde jàmm muy firi jàmm ak yërmande ak barke yàlla nañu ko yàlla defal ci jotaay bi waaye yàlla na ko yàlla def ci jëmm yi ak roxo yi ba ñu dugg aljanna jàmm bi duuni jàmm moom defe naa dara du am boo gisee ñu daje fii jàmm moo am boo gisee ñu daje di béglante ci yàlla ak ci Cheikh Ibrahim jàmm moo am ndax Cheikh Ibrahim moomu jàmm rek la doon dox fu mu dégg leneen lu dul jàmm mu dem indi fa jàmm delluwaat ca palaasam kon kooku jox ko njukkal jar na ko de moo taxoon Cheikh Oumar Nazir mu ne fuñ ne bàyyi rek ku ne bàyyi sa bàyyi ñëw ci sama bos defe naa loolu am na nga taw rek ne bàyyi yàlla bu ci rek ñes nag mu ne ku ne dafay bàyyi bàyyam fële ñëw ci sama bàyyi ñu bokk ko di wéy mu ne kon kooku mooy bàyyi ñëpp kon yàlla nañu yàlla fa yàlla bay ñes moom mi nga xam ne moo ñu tracé li yoon bi ba yoon bi neex kenn ku ne tey di dox kenn ku ne tey di samp drapeau ndax ci bim neexee ci ku ne ci la jóg waaye bam safee sap yoon bi am dëgg am xaaxaam mu ne bu doon dox bu gëstoo du gis kenn Cheikh Nazir mu ne moo tax Baye doon ma wax naan Naziru bul gestu ñu ne ko Baye lu tax mu ne soo gestoo ma raw la ndax ki ma topp taxawut kon bu fekkee jël nga nit ba óolu ko da ngay nangu lépp lu mu la wax ak fépp fu mu la jaarale soo bëggee jëriñu daan nañu wax naan Cheikh Oumar Nazir mu ne nga ne koŋ-koŋ ne poset ne koŋ-koŋ ne poset mu ne doo dugg benn néeg mu ne arab dañ ne man daqa wa lajja walaj ku fëgg taxaw buñ ubbee da nga dugg waaye ne koŋ-koŋ nga ne kii de nekku fi koŋ-koŋ ba da nga dem ca bële waa ji ubbi mu ne xay moom dem na di mu ne ci loolu la ngay dëkk doo dugg fenn oto mu ne wattabi sabila man anaba ilayya booy toppal ci ko egg ca fa nga bëgg a egg waaye nga topp koo xam ne gi demut fenn gisul dara mu ne su boobaa yaag moom yéen ñëpp ay ànd nërmalu ndaje mii nag ndaje mbëggeel la mbëggeel nag bàññees moo ñu ko xamal lu jóge ci xol rek lay dem lu jóge ci làmmeñ nopp rek a koy déglu moo tax bàññees mu ne diggante dëgg ak fenn ñeenti baaraam moo fa dox loolu mos naa dem Belgique ci dëkk buy naan Gent fële ñeneen di ko wax Gand ñu ngi am festival yëpp a ngi daje dëkk bi yëpp ñu ngi fa daje maanaam comme luuma la ñu ngi daje benn waaye jóg benn journaliste mu jóg mu ne dafa bëgg a xam tey lan moo nekk diggante dëgg ak fen lan mooy dëgg ak lan mooy fen muy wóor na ba tàkkusaan mu fekk ñu maa ngi toog ak sama boy si rek ñu ngi toog mu ñëw mu wax leen mu ne li muy laajte mooy diggante dëgg ak fen lan la lan moo fa nekk gaa yi wax ma gaa yi ñu ne imaam kii de dafa am lu muy laajte mu ne diggante dëgg ak fen lan moo koy xamal nekk ak lan moo fa jaar ak naka lañ koy xàmmee ma ne ko loolu de su ma sukkandiku ci li sama sëriñ jàngal Cheikh Oumar Nazir mu ne li ko bàyyi jàngal mooy ne ñeenti baaraam moo fa dox waa ji waxu ko mu ne waa ji wax gaa yi wax waa ji ne ci seen làkk mu ne suñ imaam bi de mu ne diggante dëgg ak fen ñeenti baaraam moo fa dox waa ji mu ngi taxawoon mu dal di toog mu ne acca na ma wax ma ne ko nii lii du mooy ñeenti baaraam mu ne taf ko fii lii nopp la lii bët bañas mu ne nopp mooy fen waaye bët du fen bët lu mu la wax rek dëgg la bët lu mu gis wax la ko rek dëgg la
waaye nopp dégg naa de di mu ne nangam nga sukkandiku ci loolu yaa ngi ci loo xamut Baye Niass mu ne diggante dégg ak fen ñeenti baaraam a fa dox waaw kon loolu lañu suñ sëriñ Cheikh Ibrahima wax dégg ak fen diggante ba ñeenti baaraam la nopp bi bët bi kon yéen na ngeen jëfandikoo li seen sëriñ wax mu Cheikh Ibrahima bët lépp loo tegul bët bul ci gëñ ndax man ngaa dégg leneen kii dégg leneen jamono booy wax ni mu ne man de dégg naa boo ko déggee ak ci kan moo tax ñuy seet xadis yu saxeex ak xadis yoo xam ne nekkuñ saxeex moo taxoon ba bay fekkee xadis ba doon waa Màkka yi di wéerante ñu naan sawdaun waludun xayrun min ñu naan sawdaun waludun hasna walud xayrun min hasna ala talib waaw ñoom ñu ne ku ñuul tey jur moo gën ku xees te du jur Baye Niass ne leen foog naa da ngeen seetluwut xadis bi de mu ne yonent bi ak dignité bi mu am ak fonk gi mu fonk doomu aadama du tooñ kenn ndax bu ne ku ñuul rek fi mu ne ni indi na boddi xeet mu indi ku xees indi na boddi xeet waaw mu ne yonent bi lim fa bu mooy saw un maanaam koo xam ne yàlla def ko bind mu ñaaw tey jur moo gën koo xam ne dafa taaru lool te duy am doom gaa yi rectifié ko kon yàgg naa rectifié àddina bi waaw mu ne ñu njëkk ña daan nañ bëgg waaye bëggu dof lañ doon bëgg am na juróom-ñaari woykat yi dàq woy ci àddina bi képp kuy woy arab juróom-ñaari ñooñu ñoo lay dàq woy mu ne ñooñu seen woy yëpp mu ne ndeysaan dañoo sànku jëmalewuñ ko ci yàlla ci àddina rek lañ ko jëmale muy tarafatu ibnu antar ibnu saddad gis nga ñoom umruul qays gis nga ñooñu ñëpp lañ doon woy lañ gis rek ak lañ bëgg rek lañ doon woy di dem mu ne ka fa tane sax de mooy ka doon wax naan arabun wahidun am alfu rabbin adiinu iza taqassamatil adyaanu lal uzza adiinu wa labnatayha wala sanamay bani amrin Baye Niass mu ne kooku de kooku gisul yonent bi waaye lam wax yonent bi ba mu ñëwee garanti na ko ne dee na ci lislaam te fekkewul bu yonent bi ootee gis nga dafa ñëw fekk xeetam kenn ku ne di jaamu dara ñii di jaamu gënn ñii di jaamu jant ñii di jaamu biddiw mu taxaw mu ne waaw man lii di gaa yi di jaamu man naka lay def mu ne weer bi bu guddee lay feeñ bëccëg jant bi bëccëg guddi du feeñ weer bi guddi bëccëg du feeñ ah xar mi su ma ko jaamoo man maa koy jox muy lekk ah su xiifee muy jooy ba ma ñëw indilaat ko lekk su maree muy jooy ba ma ñëw jox ko mu naan mu ne waaw man su ma maree kan moo may jox moo tax mu taxaw nag ci digg naw ñëpp taxaw ci suuqu Ocass marché bi gënoon a rëy ca Saudi Arabia sifu jazira al arabia mooy marché Ocass foofu lañ doon jaayante mën a woy wala waa ji taxaw mu ne istamiu wa'u man aasa maat mu ne doomu aadama yi déglu leen comme ni ñuy wax su ngéwéli fii déglu leen jàmm la loolu la wax mu taxaw ci gëlëmam gi gaa yëpp déglu mu ne est-ce que xam nga ne ku dund da nga dee képp ku dund rek da ngay dee waa ji puus ko ne ko jógal fii man ma wax man li may wax moon arabun wahidun am alfu rabbin adiinu iza taqassamatil adyaanu lal uzza adiinu wala ibnatayha wala sanamay bani amrin mu ne man li ma wax mooy ne benn yàlla lay jaamu wala junne yàlla lay jaamu
jaamu de xam naa ci nga bëgg lenn ndax xol bi moom ci lenn rek lay takk manta nekk fii tey mu nekk fale ëllëg su boobaa naa fekk na mu ne waaw man nag man ndax benn yàlla lay jaamu wala junni yàlla mu ne man daal xiram yi ngeen di jaamu kii nekk Makka kii nekk Medina bii nekk Saam bii nekk fële mu ne banaa leen mu ne lal Uzza adinu wala ibnatayha wala sanamay bani amri mu ne yooyu rek dama koy teg ñu ne ko waaw bu boobaa nag looy jaamu mu ne ma toog xaar ba gis yàlla bi ñu war a jaamu ma jaamu ko waaye mu ne dëggal na de bàyyi ne mbëggeelu antar dafa bëgg doomu nijaayam lu ma ñeent fukki at mënul koo takk wëy yi muy wëy yëpp abla la ciy tudd moom lay tudd moom rek lay wëy topp na ko mënu koo jot ba mu tëdd ci lalab dee nga xam ne tey keroog la war a dee mu tëdd di onk abla dal di jóge kër néegu baayam ñëw day jël wantaay bi di ko ëpp mu gis ngelaw li di ko laal xam nga bu la ngelaw laale dañ ko yëg mu gis ngelaw li di ko laal am na ku koy ëpp mu dal di xippi bët yi mu gis ne abla la ka ko doon daw mu ne hawa ilayya azilati fa qultu laa rek roxoo ba dem xam nga baytu bi matu mu ne sama ndaw sama beddeeku woon ëpp na ma ne ko déedéet gaa yi ñëw fekk antar dee na te woy ba eggut baayu ndaw si mu ne ku eggale woy bi dina la jox ndaw si gis nga arab yi dugg ci àddina bi di wër pour mottali woy bi xam naa bu ñëwoon Medina gaa yi gaaw ko mottali muy ko laa tahwi fa inna al hawa tazidu naar isti'ala mu ne ko war nga dëgg mooy di ñëw seet ñu ne dëgg la ñu daal di ko jox am gis nga kële bëgg na ko giiru dunda mënu ko am kii moom dem benn ngont rek daal di ko am ah baynes mu ne ñi bëgg nag noonu la leen yàlla di xettilee mu ne man nag ki ma bëgg ba ma koy bëgg booba mbëggeel amut moo tax sonn ma lu ma neexee laa koy bëggee koo xam ne yaa ngi jikko boo xam ne yaa ngi ko amee booba yàlla tuddagul jikko boobu su ñëwee du la jommal boobu mooy Cheikh Ibrahim moo tax mu ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu isnu bi duuni wahmi mu ne man jaam bi day dem na ba daje jëmmi xam-xam jox ko ndigal la mu ne lu ma neex wax fu ma neex waxee waaw moo tax mu ne woon laqiitu burhaan ni'mal waladu wa tafa bi al baytu wa zalal kamal mooy Cheikh Ibrahim kooku mu ne woon naziru boo taxawee ma raw la kooku moo ñëw seet ci ñu mahat ba muy tukki la dernier tukkeem pour mu dem faju ci London mu ne naziru danaa ñëw seeti sama doom yi ci école bi balaa maa tukki ndax maa ngi tukki te jaam bi xam na tukki na rek waaye ñibbi si moom yàllaa ko xam mu ne ko waaye su ma ñëwee ca mahat ba benn classe rek lay dugg nga dimbale ma sama yaram sama wér-gu-yaram ma yit ma ko mu ne ba yow kay na nga egg mahat rek bañ gis la waaw keroog ci suba ñu ngay wëy ba tisbaar di la bàyyi egg si mooy Barham Diop ak Papa Hadi Niass ñu ngi woy naan nazaltum ahlan halaltum sahlan daaruna daarukum marhaban bi duyuuf waaye mu ne macha allah boobu maa ngi saani ibtidaay primary 2 saani ibtidaay bi ñaar la woon ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi ñun ñoo doon ñu gën a ndaw ñu saani ibtidaay saxiir ñoo sësoon ci bureau bi office bureau bi nas ne woon bi bàyyi ñëwee ci bureau bi génn rek sës suñ classe rek fa la dugg kon xam nga ne woon na benn classe lay dugg wala dugg man maa ngi fa woon Bay Tuuti Ñas radiyallahu taala mu ngi fa woon Seydina Cissé radiyallahu taala mu ngi fa woon waaw Mouhamadul Mahdi radiyallahu taala mu ngi fa woon ñooñu ñoo fa ne woon ak Bachir doomi Alaaji Abdoulaye Mouhamadul Bachir mu ne Naziru wan ma nooy jàngale xam nga moo gën a xam ni Nazir di jàngale mu ne ko Nazir wan ma nooy jàngale
Nazir dal di jël kere bi mu ne kere bi coog mu ne kere bi de lañuy jël bind suñ bindee ba pare ñu wax gaa yi répété wax mu ne ko kon jox ma kere bi Baye jël kere bi ci loxoom bu tedd bi dal di ko teg ci tableau bi pour bind ba Baye tegee tableau bi xëcc rek kere bi dafa damm ñetti damm yëpp a damm ci suuf benn desut ci loxoom mu ne Naziru li xaw ma ko bàyyi ma bindee li ma xam mu jël baaraamu sànqalañ bi teg ko ci tableau bi mu ne yaa himmata cheikhi uhduri lana bi hadha al mahdari wal tartufi bi nazarin tati lana bi zafari bi himmati saahibil waqti xam ngeen ko wal fayda xam ngeen ko wa tariqa xam ngeen ko Alaaji Ibrahim Ñas Abdullahi mu dal di joxoñ mu ne Naziru mu ne ko naam Baye mu ne maa ngi dem waaye ñii samay doom lañ li ma lay laaj ci ñoom ay ilimaan li ma lay laaj ci ñoom ay noddukat li ma lay laaj ci ñoom ay bindkat li ma lay laaj ci ñoom ay gindikati doomu aadama yi li ma lay laaj ci ñoom mooy nu ca tasaaroo ci àddina bi ba li ma namoon ci sama taalibe ak sama doomu taalibe yi ma am ko mu ne ba bés maag yow danañ daje ak sama baay Alaaji Abdoulaye muy ñun ñett man Ibrahima Niass ak yow Naziru Niass ak sama baay Alaaji Abdoulaye Niass ñun ñett danañ taxaw yow yaay wax yaay rendre compte liggéey bi ma la joxoon jub na wala jubul waaw nga loolu rëy na mu ne ko naam baay ñaanal ma rek soo ma ñaanalee rek dana sotti ndeysaan baay daal di ñaan daal di génn ba mu génnee rek mu dene ca dara mu ne dégg ngeen li may wax mu ne ku ci jéema aw beneen yoon mu daldi mu ne dama lay karaté wala ma boxe la wala ma zido la mu ne yii ñëpp ay jub kooku mooy Cheikh Ibrahim kooku mooy Cheikh Oumar Nazir ba mu jëlee Cheikh Oumar Nazir Égypte def ko ne bàyyi yaa ngi may jëlee fii te man sama licence bi pare bi mu ne ko Nazir ba léegi xamagoo kuy sa baay mu ne ko waa ci lan mu ne dama ne ñukk li nga doon def nga topp ma ñu dem mu ne bàyyi nangu na mu ne waaye ma ni charte laa lay jox mu ne ko ban charte mu ne su ma la liggéeyalee ba pare nag ma delloo si waat fi ma jëlee mu ne ma dinaa def loolu nga seet waa jooju leen gënaawee nga seet Cheikh Oumar Nazir ne liggéey ba yëpp ko rek mu ne maa ngay tukki mu dem ba Égypte yàlla moom ko fa kon Baye delloo na ko néew na ko soo paree sa liggéey danaa la delloo si Égypte kon démb rek mooy tey te yàlla léeg-léeg mu def dara rek nga ne du nii yàlla lu mu def noonu la wa maa yantiqu anil hawaa yonent bi lu mu def noonu la Cheikh Ibrahim lu mu wax moom it jàppal la kooku mooy Cheikh Oumar Nazir radiyallahu taala anhu mu ne Baye def ko mu ne Naziru mu ne ko naam mu ne ko maa ngi lay seedaloo ne maa la jur xam nga loolu rek garanti la mu ne maa ngi lay seedaloo ne tam yow sama doom nga mu ne te xam naa ne doo dox ci mbóosóor te xam naa ne doo wax mbóosóor mu ne te xam naa ne sa gaaw a xeex bi yépp mooy foo gis rek ñu may doxadal wala ñuy doxadal sa métier bi ma la jox fuñ ko doxale dee nga xeex nas ñaar yi moo ko doon xeexloo nga wax Baye loo ko warta wax mu song la wala nga bañ a jàng mu song la def doon ñëw ba ci maahat bi mu gis aw say xam nga aw say dañ fa bari woon ñii jóge kër Baye Cissé ñii jóge kër Alaaji Abdoulaye ñii jóge kër fu ne ci Medina bu ko defee nag ñooñu dañ doon xaw a dëgër bopp da doon ñëw rek sànni manto bi summit dara bi rek dese mbuum mu ndaw mi rek mu ne aja bu dee reyante nañ reyante bu dee box nañ box seen bàyyi dañ leen fii indi pour ngeen xam da ngeen xam wala ma reyante ngeen waaw bu doon gis ku sol jiin mu ne ko sa waay yow yaa ngi sol dongori tey de xam naa naroo def lu baax jiin dongori la ko doon wax sa waay dara ku fi sol dongori danaa dongori sa kaw daj na lu ne maat di ndekkee caaf di añee caaf ak mburu loolu fii defe naa yéen ku ci naroon a dekk ñaari fan doo ko paase
dafa doon dañ dañ doon liggéey di jàng ba midi jot nit ñi wàcc ñi war a ñëw ndax ñoom ñun nuñ doon jàngee dafa am ñuy xëy 8 heures buñ xëyoo 8 heures ba 11 heures ñu wàcc am ñu commencé 11 heures ba 2 heures bu ñu wàccee am ñoo xam ne dañuy commencé 4 heures ba 6 heures loolu ku ko mën a nekk directeur am te yëpp moom mu ngi sax ci école bu ko defee pour mu dem añi mu ne loolu def koy tardel man naa mu dem añi fekk fa ay gan toog du dellu siwaat ci école bi bu ko defee mu ne jarul ngeen may indil añ toog ci maxar bi bu lekk jotee bu xiifee rek mu ne sawaay demal jëndal ma fale caaf juróomi dërëm caaf juróomi dërëm mburu muy boxam loolu def na ci histoire bu rëy bu doon jënd caaf ñu indil ko dafay ubbi xam nga ci kayit lañ ko doon ubbi kayitu journal bu ubbee kayitu journal mu gis ñu bind ci français mu ne man sama projet baay bi matagut mu ne ndax suñ ma indilee caaf su ma ubbee kayit bi bindu français laa ciy gis mu ne kon man defaguma dara mu ne xelam dalagut ba benn bés mu yónnee caaf ñu indi caaf bi mu ubbi ko mu dal di gis ñu bind fa nuun wal qalami wa ma yasturuun rek mu dóor mu sànni kii bi mu ne qad tamma amali mu ne sama liggéey mat na dama doon ubbi muy français wala muy anglais tey ubbi naa ma gis nuun wal qalami ñu ëmbee ko caaf mu ne kon sama liggéey mu ngay tasaaroo góor boobu bu dara topp gannaawam dafa sonn de يا شيخ نذير يا شيخ نذير الله معك يا شيخ نذير تمشي وتسعى من أجلنا جزاك الله يا شيخ نذير يا شيخ نذير يا شيخ نذير الله معك يا شيخ نذير تمشي وتسعى من أجلنا جزاك الله يا شيخ نذير علمتنا يا شيخ نذير خير العلوم يا شيخ نذير علمتنا يا شيخ نذير خير العلوم يا شيخ نصير أنت الكريم يا شيخ نصير يا ابن الكريم يا شيخ نصير أنت الكريم يا شيخ نصير ابن الكريم يا شيخ نصير يا شيخ نظير يا شيخ نصير الله معك يا شيخ نصير تمشي وتسعى من أجلنا جزاك الله يا شيخ نصير وأنت الله معك إن شاء الله وما شاء الله mu ne ubbi école dafa jot mu ñëw ci bàyyi mu ne bàyyi école de altine bii ñëw lay ubbi bu nga jox ma xaalis ma dem peinturat tableau yi jëndu fourniture bi pour lu ñuy war a jàngalee ak kere yeeg yooyu ko defee jàngale bi continuer mu ne ko noonu la mu ne ko waaw mu ne xanaa ma yebal la ci Serigne Aliou mu ne ko demal ci Serigne Aliou nga ne ko man maa lay yebal la ko ci moom pour mu jox la xaalis nga dem jënd li nga wax c'est-à-dire mu ne sa waay ma foog ne màcc na rek ma waxu rek ci Baye Cissé xam nga ñun jamono ñun Baye Cissé rek lañ doon wax Serigne Aliou Baye Cissé rek ngay dégg mu ne ko salaamaaleykum mu ne ko kan la mu ne man la Nazirou mu ne ko excel mu ne sa waay ma egg si toog mu ne maa lu doon say tànk mu ne Baye moo ma yónni école dafa war a ubbi altine ma laaj ko xaalis mu ne fu toll noonu yorul mu ne waaye na ma ebal ci yow pour yow nga jox ma mu ne Baye Cissé dugal loxoom ci poos mu foog ne affaire bi sotti na Baye Cissé génnee foofu xaalis mu génnee fa 3 junni
mu ne Naziru lii lan la mu ne ko ñetti junne mu ne sa dépasse baay bi juróom-ñaari junne la ñetti la amagum mu ngi def ñeent mu ne ko laggal mu ne mu jóg mu ne mu ñëw ba ci bayal bi muy xelaat naa dellu ci baay wax ko li ma jëlee fële wala damay dellu sama kër ma xam ne du sotti wala damay dellu maaxaat ma toog fa di xaar yàlla mu ne xel bi may ko mu ne ah gannaaw bàyyi ñaan naa ko joxul laaj naa ko joxul ma mu yónni ma ci Baye Cissé mu gàntal la mu ne su ma delloo sama kër loolu ñàkk fayda la góor du def loolu mu ne xaaral ma dellu maaxaat fi taxoon may laaj bàyyi mu ne mu dellu maaxaat rek lal basangam toog jàpp ci yàlla wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh waaw mu ne mu toog lal basangam rek toog comme aada rek jënd caafam boxam yéey ba pare naan ndox toog mu ne noonu mu toog ba ci yàgg rek mu gis benn waay bu ñëw mu ngi yore sagu diplôme yi mooy briefcase mooy sag yooyu gars yi di demee banque yéen sëriñ si sag yooyu ngeen di duy affaire bi ubbi ko rek mu ne tàcc affaire yi bii naaw mu ne waa ji ñëw mu ngi yor briefcase mu ñëw rek taxaw mu ne ko asalaamaaleykum mu ne ko waaleykum salaam mu ne ko yow yaay Naziru Ñas mu ne ko waaw mu ne dañ ma yónni ci yow mu ne ko bismillah toogal mu ne waa ji teg briefcase bi ne ko ràcc ubbi mu gis bii yi waa ji compté ba ji teg compté beneen teg ba muy ñetti taxaar mu dajale ko mu ne dañ ma yónni ci yow ñu ne ma ñëw jox la lii danga ci am soxla mu ne waaw am naa ci soxla de Naziru jël waa ji tëjaat mu ne ko yow la kan mu ne amul solo waa ji tourné rek def mu ne ba waa ji tourné ba waa ji su ne di dem rek mu dóor loxo bi ci suuf si mu ne cey sama waa ji mosul ma bàyyi mu ne bàyyi waxoon na ma Naziru del bëgg may def mu ne bàyyi ma ko waxoon ne woon na ma Naziru del bëgg may def waaw ba mu paree nag mu del si toog ba ñaari fan mu ne mu foog ne bàyyi dana ko oo sax wax ko dara bàyyi waxut ko dara mu ne ba mu toogee ba kii mu ne xaaral ma dem ci bàyyi waay mu dal di ñëw ci bàyyi mu ne ah Naziru lu xew ndax li nga doon dox sotti na mu ne sotti na kay ba ëpp na sax mu ne Naziru jarul ngay wax waxoon naa la del bëgg may def mu ne moo tax it def nga mu ne ko sa mbir sotti na mu ne sotti na waaw kon ñu nit loolu la ñu bàyyi yëpp la wax loolu dañuy bëgg rek muy def waaw kon yéen ci loolu ngeen rek bu ngeen demee bàyyi Cheikh Nazir mu ne boo demee ba càng bëggal rek waaw te nga dëgg ci li nga bëgg ñun fii ci suñ gàmmu yu njëkk yi néeg yi ñu tabax nii ci gannaaw noonu dañ xëy gàmmu gi jege si des 10 jours am na loo xam ne mu ngi ko bëgg waaye amagut mu dal di ma oo mu dal di yónni ñu oo ma dem mu ne ma nañ dem mu ne ma ndekki nga ma ne ko waaw déedéet mu ne ko man ndekkiwuma gannaaw ndekkiwuma ma ni ndekkiwuma nañ dem mu ne ma ne ko fu ñu dem mu ne dem ci Yusufa Jaxate xam ngeen ko mu ne nañ dem ci moom dafa am lu ma bëgg te ñun ñetti ñoo koy dox ñu dem koŋ-koŋ fëgg ñu ne sëriñ bi ana Yusufa jabar ji daw ne ko hee Cheikh Nazir mooy ñëw dem moog imam mu ne hee kon de waa nga mbir mu bam bu xew ko ci biir néeg bi rek ñu gis mu ngi téye moom dagitu mburu mu yéey Nazir na ko yow gañe nga ñu de yow yaa ngi ŋaañ ci ñun ŋaañuñ nga ma xam ne mu ne yow yaa ngi ŋaañ te ñun ŋaañaguñ yow yaa ngi ndekki di ŋaañ mburu man ak imam ñu ngi nii laalaguñ dara mu ne nañ dem sama liggéeyu baay bi laa topp ba léegi lañ dem dafa am lu ma soxla te amagul gis nga ñetti nit lañ dox lan soxla woon am mooy néeg boobu la bëggoon ñu tabax ko ci saasi néeg boobu ñetti fan lañ ko tabax raax ko ci ñetti fan dar ko karo ko ci ñetti fan lañ def yëpp mu toog bay jàng mu ne mu dal di yëngal bopp bi bu doon muñ noonu bëñam yi ci suuf génni xamal ne kontaan na bu muy rek bëñ yi suuf génni mu ne sama waa ji fu man fu ma ko njoos rek mu ne ma njokket waaw ne sama waa ji fu ma ko njoos mu njokket new na ma del bëgg may def kon ñu nit nañ bëgg muy def kooku mooy Cheikh Ibrahim fii dara nekk fi woon
fii ñu toog nii fii ay teng ñoo fi nekkoon ay garabu teng garab yu ñuy defaree tiir diw tiir moo fi newoon bu timis jotee doo ñëwee yónni kenn mu génn ñu ne ko sëriñ bi jógal nañ dem Banjul mu ne man du ma saxi luq mooy sax bi nga xam ne ci mbokkam rek lay dund mu ne man du ma saxi luq man damay liggéey tedd muti yi daan nañ ko fi def lu ne fii ñaar fukki awsak benn ñoo fi nekkoon ñëw vacances muti yi da ko doon sonal ba day lal ci biti toog tëdd awsa bi su ëppee 1 heure de temps dem keneen ñëw ëpp 1 heure de temps dem balaa ñoo daj fajar jot mu ne nañ dem julli buñ jullee si lay soog a dugg néeg yooyu yëpp ngoox yalta yi nga doon dégg mbott yi rek mu ne billaahi da ngeen fi dégg lu dul yalta mbott léegi defe naa déggatuñ fi yalta déggatuñ fi mbott histoire u Néma dafa doy waar da leen ñu wax la ci loo xam ne sax boo déggu doo ko gëm yooyu yëpp a ngi ko waaye yëpp dindi na ko dindi na fi jaan yi dindi na fi jinne yi dindi na fi kobra yi dindi na fi lépp loo xam ne jafe-jafe la dindi na fi affaire yi nit ku ñuul seen liggéey yu bon yeeg tuur yeeg jalang yeeg yëpp jëlee na ko léegi lépp defe naa léegi xam nga ne lépp a leer léegi macha allah kon ñu ngi koy gërëm di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàlla nañ fi yàgg a ñëw di ñu fi fekk yàlla defal leen jàmm defal leen am-am defal leen man-man defal leen xam-xam defal leen fan bu gudd bu ànd ak wér ak njaboot bu barke ak xaalis bu bari lool bu ànd ak mbuggeelu Cheikh Ibrahim yal na yàlla def loolu gërëm nañ leen sant nañ leen jërë ngeen jëf